dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootul waaw asalaamaaleykum ñoo ngi fii ànd ak Touba Mbella TV ñëw ci tool yi Sëñ Saliou yi waaw fekk fi gars yi ñëpp a ngi nii ay Baye Fall yaa ngi nii ci tool yi ñëpp a ngi si liggéey bi oto yaa ngi dem ñeneen daara yi ñëpp a ngi nii waaw léegi ñu ànd ak Touba Mbella TV fekk fi Masseck Diouf di ko laaj ay question si Touba Mbella TV waaw Diouf bismillah di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool amiin amiin léegi Diouf comme tey ñu nga xew xam ànd ak Touba Mbella TV ñu laaj ci taxawaay ci wàllu Touba Mbella TV ak Touba Mbella fu mu bëgg a kii. waaw ñoo ngi nuyu suñu directeur El Hadj Malick Ndiaye ñaanal suñu borom yàggal fi lool te moom mi nga xam ne moo jiite si Touba Mbella TV waaw bu mel ne Touba Mbella TV moom di portam yëpp si waaw noonu fas nañ ko nag nekk télé bu mag a mag incha allah moo ànd ak ñun couvrir ñu dalee xel comme yëpp Touba Mbella TV waaw di ko ñaanal suñu borom yokk ko nag bu baax a baax a baax amiin amiin waay télé yi ak amiin fasal naa ko si xel comme bii ñaan naa ci yàlla dana ko def amiin amiin El Hadj Malick Ndiaye lu jëm Touba Mbella kanam rek ma nga ca waaw dëgg la incha allah yàlla na ko yàlla def waaw jàmbaar la wax dëgg yàlla dëgg la jàmbaar la wax dëgg yàlla liggéeykat la booleem wàllu diine fu mu mën a nekk dafa yabal ay personnel ñu dem fa dugal koy si Touba Mbella bi waaw di ñaan nag ngeen abonné bu baax a baax incha allah incha allah incha allah incha allah waaw bëgg daal bu baax a baax waaw bëgg baax waaw incha allah kontaan nañ daal incha allah waaw di ñaan rek di ñaan gars yi gën a abonné gën kaa may doole abonné bu baax a baax ndax site bi gën a kawe bi dem ba nekk télé incha allah yàlla mën na ko si barke Sëñ Saliou mën na yàlla na ko def amiin amiin waaw ñu ngi lay ziare bu baax a baax waaw fa nekk ci njëriñ rek waaw incha allah fa nekk ci njëriñ rek waaw gaa yaa ngi nii waaw yëpp a ngi nii tool yaa ngi nii gaa yëpp a ngi mbàcc moom fii moom mbàcc mi jeex na fi xanaa feneen waaye fii moom mbàcc mi jeex na fi ñu ngi koy jëriñ nii nag parce que dem ci yeneen tool yi incha allah waaw jërë ngeen jox ak Touba Mbella TV jaajëf da ngeen di bëgg a jàllaat nii kon neen waaw dana am solo waaw Touba Mbella TV rek incha allah rabbi incha allah loolu rafet na waaw Dawda mu mel ne dañuy bëgg a jàllaat de waaw loolu rafet na loolu xel la waaw ba niin na rek waaw loolu baax na rafet waaw soxna yi de jàmbaaram wax dëgg yàlla ñoom wax dëgg yàlla jàmbaaram loolu ñu ngi de waaw macha allah de waaw mu mel ne Touba surtout Touba Mbella TV moo leen di laaj bu ngeen dundee Xelcom ji Xelcom ji moom neex la def macha allah waaw wax dëgg yàlla tool Sëñ Saliou moom di xéewal la laax yàlla nañu koy dugg ak jàmm génn feeg jàmm te leen bi sàpp yàlla na ko suñu borom bi saafara képp ko wopp yàlla na nga wér bu jàq yàlla na ko suñu borom ba saafara yal na yàlla defal jàmm ji dund ba delluwaat ñëpp suñu njaboot waaw neex na waaw loolu rafet na soxna si waaw
waaw gis nga soxna yi yor xéewal bi waaw ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax baax na xéewal waaw ñu amagul nañ ñëw waaw ñoo leen di ziare bu baax de soxna si xéwal gi man na nga wax surtout Touba Mbella TV bi lay laaj Xelcom bi noo ko dundee. Xelcom de macha allah xéwal yaa ngi fi bëri fi saawan baawaan. macha allah ñaan yàlla rek déwén ak jàmm fekkaat kenn bañ a manqué. waaw loolu rek la ñuy ñaan. waaw ñaanal la suñu site bi di Touba Mbella TV ñaanal ñu ko yokk. yàlla na yokku. yàlla na yokku ba mu ëpp seen jot kawe seen jot. waaw yàlla defal ñu jàmm suñu jàmm àdduna bi. mu nekk ci télévision yi gën a mag ci waaw wallaay mu nekk ci télé yi gën a mag ñëpp fekke. wallaay jërëjëf jërëjëf waay jërëjëf. waaw mu mel ne Touba Mbella TV moo ànd ak yéen te Xelcom 2024 waaw décembre waaw di ñaanal sëñ Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi lool waaw mi nga xam ne moo ko woote mu yàgg koo woote waaw Touba Mbella TV ànd ak yéen gunge si Touba si Xelcom bi 2024 waaw décembre 2024 macha allah waaw avec Touba Mbella TV sa kaw ca kanam waaw gaa yaa ngi jàll nag ba ñee deneen daara yi leen jëm mais ñun dañoo escalon fii rek ba nga xam naa dañuy jàll bu neexee yàlla incha allah rabbi ndax Xelcom moo ñu indi moo ñu yëkkati waaw macha allah ñu mel ne gis nga nit ñaa ngi macha allah foo sànni batt mu tàgg ñoom ñëpp ngi ñëw ngir Xelcom ci waaw kontaan bu baax a baax nag waaw di ñaanal sëñ Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi lool waaw